salaamaaleykum yéen ñi seetaan Tektal TV ñi nekk ak Baye Cheikh Ndiaye bu Ngaye Mékhé Baye Cheikh na nga def Baye Cheikh yow gaa yaa ngi werante mag nga an xale nga dégg naa Baye Cheikh dafa songu mbër mu diis mooy sànce ku la xelal nga songu sànce sa bopp rek gëm-gëm rek gëm sa bopp gëm yàlla nga bëgg daal comme ñenn ñi dem ba naan nañ ko ketal dimbali ko yow moom balaa dara xew nga jéem a taxaw ay kër yàlla na yàlla barkeel plan bi moo nekk nii nga téye benn ma téye benn li mu war na doon kër Baye Cheikh léegi bu li mu nekkee nii fan mooy doon sa kër sa néeg. maa xool bu ma ci neex rek. yaa xool bu la neex nga doon nekk. kër xasida yi lay doon. téere bi yaa ko jënd sa xaalis wala dan la ko. ku la ko may kan la ku baax kooku. ay code la. ay code la waaw am na ñuy def lu baax dina butu. Baye Cheikh Ndiaye jànkatu xasida léegi sànq bii mooy plan bi téere bi waaw sa ndukkura la nekk wetu ngaay. Ndukura ndeysaan foofu la doon jaay tax ni matt ak fara gi tax ak ngubi léeg-léeg ñu jaar yoonu rison léeg-léeg yoonu kuul léeg-léeg yoonu kii nu mu ngas ak nja ak yëpp waa ak ndëkku ak njóob waaw xam na yooyu ak ngaaxama léegi kër Baye Cheikh Ndiaye ngi nii kon képp ku ci mën a jàpp rek plan baa ngi nii ñu jàppale xale bu gëm boppam numéro yi ñaata la 77 193 67 94 waxaat ko ba xam kër nga ko 77 193 67 94 9 ak 4 la kon numéro bi ku bëgg a jàppale Baye Cheikh Ndiaye am na wéef après bu laajee mu ubbi Orange Money dina ko ubbi numéro bi nag ku ci jox dugg ci beneen rek da ngaa kii jaf te yàlla tax waaw amul ngisal amul kii def ci yoonu yàlla ndax kër xasida lay doon kaw fii da nga def xasida di def sa journée mbaam xasida moo nekk nii waaye kon Baye Cheikh moom macha allah de kon mat naa jàppale koy woo yëkkatil xasida pare nga soog a woo gars yi yëkkatil ndeysaan ولا لئيم لزوايا مدبرا بما ولا سهر يدوم دبرا أتواجه مكان عليا باغ خبا بذكره وهو ليا فورديت وهو عني رادي بلا مكارع ولا أمراضي ضل خير جهد الشيطان طيب الممر والأوطان فضل خير جهد اللقين يسوقه لخيرنا المحين هديتي من الإله والنبي كليتي سفر وصفة النبير تفوقها دلادو إلام البياد ما لهم بعام بلد لي اليوم برب العيوب أعظم من علو القيوب لا يتواجهون لنعيم مرتب أني مقد مكاره وطعاب سعادتي بخير محو الكتبت وكوني القبل القديم انخصبت شكر لي من يسر عثيري اختاره لي بلا مشيري ما شاء الله gis nañ léegi sa njàng moom da nga koy dóor mu kii njàng yu métti yooyu dañ la ko tere wala yaa ko bëgg a wàññi wala ngay sonn tam yu métti yi yaa ko wàññi dañ la ko tere àll bee dugul quoi sans départ ci àll bi mais doonu may une minute bu tàng rek jër baax na njaayeen nga yow lekk nga sànq jërëjëf kon Baye Cheikh Ndiaye répété waatal numéro bi 77 193 67 94 yow la ni jot direct te am na WhatsApp am nga Telegram am nga Instagram am nga Orange Money am nga yëpp daal kon kër gaa ngi ci Ndukura kër Baye Cheikh ku mën na ci jàpp ngeen jàppale ko Ndukura ci wetu Ngaye Mékhé la kon ngeen jàppale Baye Cheikh plan baa ngi nii mu def ko kër xasida bu kër gi bu paree ngay takk soxna wan wuy gars yaa ngi commencé dugal kii rek wuy ko kon xewal dikk loraa nga dakk Baye Cheikh ak plan ku ci mën na ci jàpp bu baax numéro yaa ngi noonu ngeen jàppale ko ndax xale bu gëm boppam la te gëm yàlla te ñi def ci ñenn ñi nga xam dañu yëngatu ci caaxaan léeg-léeg bu ñu tollee ci âge yu mel nii di yëngatu ci caaxaan fu leen neex ci àddina bi dañ dem kon kii nag jot na muy dem fu ko neex ci àddina bi di ñëw di dem di ñëw di am lu ne kon dëgg moo man caaxaan kon dëgg dañ ko war a jàppale pour du doon moroomu caaxaan pour kuy def dëgg mën a jariñu ndax ñi def caaxaan li am day ëpp Baye Cheikh tool dikk la nga def yàlla na gën a barke mais bu paree takkal soxna na bu neex takkanoo ñaar sax at yi moom doo ko wax at yi moom doo ko wax say at pour ñu xam ba xam mën ngaa takk soxna am déet at yi waxal wala ay code la ñaata at la 2002 mooy bi Sénégal doon dem ci coupe du monde bi boobu nga judd ban date
sa anniversaire pour nit ñi bu ñëwee ñu xam ah bu dee anniversaire bi. waaw. anniversaire bi 31 décembre. 31 décembre 2002. yow kon presque 2003 nga judd daanaka. fin 2002 quoi. ah benn fan rek moom nga lekk ci 2002. oh là là. wuyul téléphone bi wuyul jaajëf wuy xewal ki jaajëf merci.